man li ma bëgg rek mooy téere bopp bii mu takk moom rek laa soxla pour jël ko parce que kii moom gis nga téere bi ni muy takkee ci diggu bopp bi. wuy ma yow wuy ma gis ngeen téere bi ni muy takkee ci diggu bopp bi kii fi mu nekk nii kan moo ko fi yéegal xam ngeen ne kii nit yéegalu ko fii kii xam ngeen ko kii moom moo yéegal fi boppam fii amul benn parenteer bu mën a jaar parenteer yëpp dañu tëju billaahi te fii mënu fi jaar buntu yeeg yëpp tëju waaw mais kii nu mu def ba exhiber fii nag mooy cas bi quoi en réalité waaw cas bi mooy loolu quoi mu ngi 3e niveau la toog 3e étage ji nag moom vraiment jarul nëbb quoi nañ ko leeral mu leer benn yoon rek cas la quoi waaw parce que appartement bi femme bi moo ko moom femme bi dafa tëj ñëpp këram néegam lépp fajar gi daal bi ñuy nodd noonu lañ ko seen dañ dégg ay coow ndekete ci man ma yaakaar na taalibe ñuy wax heure yooyu sax ndekete xool ci suuf gisuma dara ma xool ci kaw dégg gis ko yuuxu waaw di dof lu nii waaw mais lii moom ñëpp xam nañ lu muy tekki voilà bu ñu fi nekk nag di leer di lëndëmal ak yooyu naan ay ndeysaan ak ay affaire yooyu mi ngi noonu Dakar la dox ba daje la voilà ndox mi daa bëri nag waaw mais dal jàmm rek fii la lépp jeexee soobee yàlla yéen bi yaru rek wala ñu yar la billaahi waaw Padois la xewee cité BCEAO en face sama balcon maa ngi nii toog en direct laay joxe waaw ñu ngi ci ba tey rek ak suñu femme bi nga xam ne kenn xamul fu mu jaar ñun moom xam nañ ne affaire yi bu jollee dëgg dina ko joxe affaire yi bu jollee dëgg sapeur yi ñëw nañu pour jël si ko waaye xam na ne bu jollee dëgg bu jollee dëgg wallaay voilà ñu koy yëgal waaw bàyyil sa yaram rek dem jëli téere bi si diggu